auzu billahi min shaitan rajim bismillahi rahmaani rahim yaram maa ngi leen di nuyu baax ziar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax ñu dellusiwaat ci tabian yeeg li ci aju rek ci wàllu sarax ak xëy na yeneen mbir yi muy àndal di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanu karim xëy na ñetti fan yi wala ñaar ñëwuñu ci benn vidéo yàlla dogal mu ngi ñuy fekk village fan yooyu loolu moo tax waaye yàlla na yàlla dolli sutura ak jàmm ci barke alxuraanu karim bu ko defee ñu profité xamalaale leen ci ne lu jëm ci wàllu tul gi jàppandi na fi mu ne macha allah yàlla na ci yàlla dolli sutura ak barke ci barke alxuraanu karim ku ci yittewoo rek yàlla mën na dogal nga mën ko am incha allahu taala facilement ci barke ab alxuraanu karim bu ko defee rek dañuy dal di jóge ci loolu ñëw ci tabian yi subhanallah bu ko defee dañuy jóge ci loolu daal di ñëw ci tabian yi benn par benn dañoo njëkk a jël nag kadeer tabian bi mu am dafay nekk maa yu maanaam ndox la étoile bi nag dafa nekk mustari nekk nag 5e position ñi seen tabian doon ndox bu ko defee moom pomme vert baax na ci saraxam suukar baax na ci saraxam soow baax na ci saraxam ñetti lum ci sarax yàlla mën nag dolli sutura mën nag dolli teraanga bu ko defee nag étoile am boobu dimanche bu jot ndem soob na yàlla dafay génn midi benn yoon boobu rek lay génn donc bu génnee mën na fi def 1 heure de temps mais mën na ko moins c'est-à-dire mën na nekk ay 52 wala 53 waaye daal da ngay jàpp ne daal lu mu dee maam dina fi def 1 heure de temps daal ci gàttal. lundi bi incha allah moo ngi génn 9 heures bu demee dafay dellu 16 heures mardi bi dafay génn incha allah 1 heure mercredi bi 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures jeudi bi 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures vendredi bi jamono bu nekk day génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures samedi day génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si 3 heures kon kadeer baa ngi noonu yàlla na yàlla dolli jàmm ak salaam bu ko defee da ngay ñëw rek ci maas 341 da ngay ñëw rek ci maas bu ko defee moom tabian bi moom dafa nekk naar yu maanaam safara la waaye étoile bi nag dafa nekk mariix moom nag étoile dafa lëndëm bu ko defee 6e position la nekk ñi seen tabian doon safara bu ko defee moom nag sondel baax na ci moom ak nàkka moo xam bu dugub la wala ceeb mu di ko saraxe loolu baax na ci moom nàkk bi bu ko dàkkee bi su àjjuma sax mu gën a baax waaye it bu dee saraxe mbiskit wala mburu dina baax incha allah yàlla bari na sutura bu ko defee lundi bu jot xawma dimanche moo jiit dimanche bu jot étoile am 1 heure benn yoon boobu lay génn lundi 10 heures bu demee 17 heures lay dellu si mardi 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures mercredi nag moom 11 heures lay génn bu demee dafay dellu si 18 heures jeudi bi incha allah 8 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures vendredi bi incha allah 1 heure lay génn samedi bi 9 heures lay génn bu demee dafay dellu si 16 heures loolu moo xamee ko noonu bu ko defee lu ci topp sala moom hawa yu la maanaam ngelaw étoile bi nag nekk zoxratu nekk 4e position ñi seen tabian doon ngelaw bu ko defee nag moom këyit c'est-à-dire feuille blanche baax na ci mu di ko saraxe même sax bu dul feuille blanche bu gisee moo xam dongo daara bu am problème mu ay téere mu jëndal ko loolu baax na aussi su ko neexee lu mel ni gone buy jàng même bu dee nasaraan am problème fourniture ay kaye nag laa wax mu jëndal ko loolu baax na même bu saraxee dàll baax na même bu saraxee tàndarma aussi baax na même bu dee ay sijaada baax na incha allah bu saweel bu ko defee nag toile bi moom dafa leer donc bokk ci gën a fës bokk ci nga xam ne nit ñi dañ ciy liggéey xeetu bayra wala demee noonu moo tax ku ci bokk mën na la yomb waaye lu mën a xew rek dimanche bu nekk 8 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si 3 heures lundi bi moom day génn 12 heures beneen
benn yoon boobu lay génn. waaw noonu la. mardi bi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h. mercredi bu nekk nag mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. subhanallah. jeudi bi mu ngi génn incha allahu taala 10h bu demee 17h lay dellu si. vendredi bi comme moo aaye moo tax bu jant bi di fenk rek day dal di ñëw 7h bu jotee mooy ñëw taxaw bu demee dafay dellu si 14h. vendredi nag moom bu soobee yàlla 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. kon mu ngi noonu ñu yamandi foofu di ñaan yàlla mu dolli jàmm dolli suture ci barke alquranul karim. bu ko defee incha allah xam naa ba suba rek bu soobee yàlla. am na yenn yuñ ma doon demandé waaye yooyu moom xam naa duma ko tudd tey naa ko bàyyi rek ba suba wala boog ma bañ a joxe journée naa ko bàyyi rek ba beneen yoon incha allah.